salaam ziar naa leen di leen bëggee ñëpp di leen wax fekkee di leen baal ñu àq baal nañ leen namoon nañ leen waaw di leen baalu àq si weeru koor bi di leen baal di ñaan yàlla nangul suñu weeru koor waaw li am solo nag mooy damay ñëw si tableau yi def si ay leeral waaw avant tout nag never give up bi xama big up sama fashion bi ay das fashion waaw moo ma solo lii nag waaw bi ma ñëwee Sénégal waaw kon boog li am solo mooy ñu tàmbali si panneau yi. Panneau numéro 1 bi xam naa dama koy def nag ñaari partie waaw numéro 1 bi ku ko gis xam ne stop la stop nag souvent day amaale si tali bi dañ koy marqué benn ligne bu ngand boo xam ne dañ koy dessiner waaw mais boo ko gisul rek gis panneau bi mooy stop stop nag boo fa ñëwee da nga war a taxaw bi si topp nag mooy amoo priorité maanaam da nga war a maye. ñi nga xam ne ñooy jiitu ñooy jóge sa côté ndeyjoor wala sa côté càmmoñ waaw da ngay perdre sa priorité beneen bi si topp nag moom mooy sens unique la maanaam foofu boo ko gisee rek maanaam riiw boobu noonu bu fa nekkee rek waroo fa dugg maanaam oto yi mën nañ fa génnee oto yi dañ fay génnee mais yow waroo fa dugg beneen bi si topp mooy numéro 4 bi boo ko gisee rek si tali bu ñu wàññi la nekk mu nekk tali boo xam ne nii ñaari oto dañuy doon rombante mais day dem foo xam ne ñaari oto yi duñ mën a rombante ñu wàññi ko pour kenn ki jàll bàyyi keneen ki boo ko gisee nag bu dee yow da ngaa féete fi nga xam ne fi nga jublu foofu la bu xonq bi jublu kon yow amoo priorité bu ñuul bi moo am priorité mooy kii ñëw beneen bi mooy numéro 5 bi numéro 5 bi boobu dañuy tere ku fa def demi tour numéro 6 bi tamit dañuy tere ki nga xam ne dafay jàdd sa ndeyjoor waaw bu fekkee dañ ñëw si numéro 7 bi foofu moom panneau yooyu boo gisee rek maanaam mi ngi jëm si fu ñuy gaare wala fu ñuy tere ku fa taxaw bu dee bii nag dañuy tere ku fi gaare mais mun nañ la permettre nga taxaw fi mun nga fi taxaw mais loo fi gaare beneen bi stop mooy numéro 8 bi waaw dañ si def ñaari baar ñaari croix boobu dañuy tere ku fa gaare tere ku fa taxaw beneen bi stop mooy numéro 9 bi mooy P bi boobu moom pour parking la dañuy wax ne fii mun nga fi gaare mais bu ñu ñëwee si 10 bi boobu da ngay xool ne oto bi dañ ko teg si ab trottoir maanaam foofu mun nga fa gaare mais da ngay yéeg si kaw trottoir bi bu ñu ñëwee si 11 bi nag foofu mun nga fa gaare mais sa xaaju oto bi si kaw trottoir bi lay yéeg sa beneen xaaj bi si tali bi lay nekk bu ñu ñëwee si numéro 12 bi nag dañuy tere ku gaare si kaw trottoir bi bu dee numéro 13 bi dañuy tere ku gaare si ñaari xaaj yëpp. kon maa ngi ñëw si deuxième partie bi indilaat leen yeneen waxaat leen yi expliquer leen tableau yi des kon boog abonné